est-ce que kii jarat na ko jar na sax nga bàyyi ko même bu dul dara sax nga xool ma ci man est-ce que kii jarat na ko barki Serigne Touba mosuma xalaat ne dajale mbooloo nii la métti lii moom mosuma ko xalaat si àdduna man ne am na monsieur Diop umpuleen na tey day génne partam bi fële sa King Fahd Palace jël na ay njeganjaay yu bëri fii si Parcelles Assainies asilam garaam gi maa ko gis teg sama bët léegi xam ne ne mënut am mbooloo léegi xam nu mu def rond point 26 jànq yi nekk foofu di wut liggéey la jël barki Serigne Touba ñu ngi nii dugg si biir njeganjaay may leen jànq yéen a am fu la ndegam dëkk bi daa dëgër kay dam leen engrais seen xaalis te ñib si at loolu kese la de dolli si dem si ara jakarta ba jël leen buubu leen pour ñu escorter Ndiaga Ndiaye pour ñu dem King Fahd Palace maa ko gis sama bët laa si teg pour ma dimbali leen nag dafa la jànq yi publicité ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa jaar leen Ouest Foire si suuf passerelle bi ngeen gilaal jànq yi yóbbaale am na ñu nekk foofu ngeen dem Liberté 6 am na ñu nekk suuf pont ba ngeen dimbali leen yóbbaale leen ndax dëkk bi dafa dëgër te wax dëgg yàlla monsieur ju mbooloo jar na lii kenn du sama sëriñ bu tedd gi Seydina Ousmane Sonko moom de fa mu génn fu fa taxawee balaa mat une minute mbooloo mi wër ko nii kenn du ko politique da ngeen jeexal seen xaalis te du ngeen am nit ñi moo am neen fu la xaalis bi xaalisu réew mi la kuñ si woo damal bu dee 5000 la jëlal bu dee 3000 la jëlal yaa ko moom leew na la doom lekkal ba sa biir fees nga naan tëdd nelaw ba élection ñee nga waneel ko tedd gi li jëla la ñun xam neen kuy defar réew mi xam neen kuy yàq réew mi lii la fi monsieur ci lii moo taxoon ñu jëlee fi ndafa ñuus ko ba nga Maroc toog fa waaw kon nag bu soobee yàlla lañ def ndafa insha allahu taala 2029 dana ko def te élection 2027 yi dañ nga wan monsieur ci ni ñu la mënee soo xal seet na kon lii mooy politique monsieur ci yàlla baax na ku Macky Sall di conseil nii rek nga mën a mel ànd ak alaaji Mimi ak aas patriote yi dafa am lu ma seetlu si discours Diomaye bi tey barke sëriñ bi laa leen di waatal Diomaye Faye gàcce moo koy bëgg a rey fi mu doon defee discours bi King Fahd Palace parce que yow fi nga nekk dañ koo climer yow yaa ngi ñaq ba yëkkati kaasam dox di la jox di la kaay naan gàcce moo koy bëgg a rey barke sëriñ bi laa leen di wax nii Diomaye Faye amul gàcce yow moom dafa bëgg a dëggal nit ñi gëmal nit ñi ne Diomaye Faye moom moo fal boppam gannaaw yàlla suñu borom bi président Ousmane Sonko moo la taaj fi nga toog yow Diomaye Faye yow képp koy sant te sëddoo président Ousmane Sonko yaa ngi wor yow Diomaye da ngaa woro yow fi toll di maanaam képp kuy wor si àdduna bi Diomaye lay wër yow instant bi mënoo wax yow ba nekkaat président 2030 xaw ma 2029 wallahi mënu nekk parce que yow da ngaa jeexal si àdduna bi léegi nag ñi la wër di la tàccu tey bu njëkk ñoo doon lay xeex di la saaga di la xas léegi tey ñoom ñoo la wër nag di la tàccu nga yaakaar ne yow yaa si ne moo tax gàccaa lay bëgg a rey parce que dañ ne booy dem ba mu yàgg nga gëstoo gisoo say nitu démb ngay xool di gis nitu tey rek nga xam ne yow yaa ngi si yoonu toroxtaane te yoon wi nga nekk nii baaxul wàcc ko te fi mu toll da ngay siisu quoi mais yow mënoo am ndam si kaw président Ousmane Sonko barke Seexu Tijaan du mos a am ba àdduna tukki te dañ dem àdduna ak suñu kanam da nga ne boo demee ci àll bi di bay boo demee si tool bi da nga fay fekk benn ñax goo xam ne day niroog dugub te ñax googu du niroog dugub ñoom ñaar buñu màggandooree da nga xam ne lii dugub la lii da nga xam ne lii ñax la léegi nag il faut ñu dem ba egg sa ngóob ma bu ñu eggee sa ngóob ma danañ xam ku doon liggéey ak ku doon liggéey bisimilah lu taw taxam yàggu te yàlla nañu yàlla yóbbu ñu egg sa ngóob ma ak jàmm boobaa nga xam ne yow liggéeyoo dara liggéeyoo ko yow Diomaye Faye bisimilah raw bés bu ñu egg si ngóob bi da nga am gàcce yow suur mu jeex kan ngeen di tànn ku leen tànn ku leen doy ku setti loxo ku dàq sa ji